bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi du 3 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal at mi nga xam ne mooy at mu bees mi ñu daloo ko di atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk en tout cas li wér te wër moom ñoom réew mi niñ ko daloo noonu la Cour suprême jële seen wàll ci lañ ko daloo tey le 3 bi moom ci la ñuy tab bu njiit lu bees en tout cas li wér te wër moom publié guñ ko waaye daal gis nañ ne daal ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk ci Cour suprême bu Sénégal daal ñoom daal ay bët lañ yor di yërndu nañ nag ba gis këyit bi nga xam ne moom mooy bataaxal bi mooy nataal bi gis nañ ne daal arrêté bi daal ki nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba daal Mouhamadou la tudd daal lamina ca tege daal moo tax àgguñu sax ci Diop gi ndax nee nañ daal loolu daal bu ñu ko gisee daal benn xel demul ci kenn ku dul Mouhamadou Lamine Diop moom lañ jort ne moom moo fi nekk te ndax romb nañ ne sax njort wax nañ ne daal moom moo fi nekk ñan la ci war a àndal en tout cas li wér te wóor moom ay jeunes ne moom la ci àndal ay xale yoo xam ne seen i loxo set na ay xale yoo xam ne yu am disponibilité na ay xale yoo xam ne xale yu transparence lañ ay xale yoo xam ne dañoo bëgg course bëgg fekk course fenn fi bëgg ko jël yóbbu ko foo xam ne fu kawe njortal ñi nga xam ne ñoom lañ ko fi bàyyi loon en tout cas li wér te wóor moom course hippique bu Sénégal daal moom raakaar nañ ne ren jii ci la na la soqaliku ba ñëpp yëg ne daal course hippique bu Sénégal daal soqaliku na en tout cas moom ñi nga xam ne meroon nañ dem bàyyi sax bëggaat nañ ñu dellu siwaat ci pom yi nga xam ne moom la ñu mooy atum 2024 bi en tout cas moom mi nga xam ne moom moo war a jiite bopp CNG bu course hippique bu Sénégal moom lañ ko xamoon mooy fekk yàqu-yàqu mu defar ko fekkoon ay rënk-rënk mu jubbanti ko ba ñëpp joxante loxo daal di nekk ci jàmm régulateur sociaux la moom Lamine Diop moom jàmbaar la ndaanaan la am disponibilité moom Lamine Diop moom gis nañ ne daal jàmbaar dëgg la ndaanaan dëgg la moo tax daal buñ jëlee course hippique bu Sénégal def ko ci ay loxom mboolem ñi nga xam ne nag bëgg nañ discipline bi daal ñoom ñëpp daal dañu àndandoo rek jox ko loxo en tout cas bu fekkoon téeméeri nit lañ dama naan juróom-ñeent fukk ba ak juróom-ñeent yëpp nangul nañ ko kon daal bu fekkante ne am nañu bañ ñu néew a néew lay doon waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi tey saytu mbir mi ñoom ñooñu moom nangul nañ ko ba jox ko seen loxo ba wax ne daal Lamine Diop daal ko mën a jiite la ñoom ñëpp àndandoo nañ kontaan ci moom ñoom ñëpp àndandoo nañ ne bravo Lamine Diop nañ jël course yi toog ko ci loxoom bu ko defee daal ñu daal di am saison boo xam ne saison bu mucc ayib lañ doon ci asum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk ndax danañu dawal dimanche loolu nag mooy lënt bi nga xam ne léeragul ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo yar fas yi nekk ci àll yi di leen tàggat ak soke si ñoom nag wax nañ ne ñoom d'accord nañ ci ki nga xam ne moom mooy jiite waaye daal ñu ngi koy ñaan bu fekkante ne bii ne moom mën naa fexe def ay moyens ba dimanche bii nga xam ne tey lañ ko war a tabb ci mercredi ci dimanche bi nga xam ne daal moom lañ dëgmal bu ko defee suba di engagement yi ñu fexe ba daal di dawal ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal yamag la set bu ko defee daal dana gën a yokk ay point waaye daal moom daal mboolem course hippique bu Sénégal daal ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaanal suñu borom dimbali ko mu yor ko yoren woo xam ne yoren yu mucc ay bu leen ba dara du ko ci galgay yàlla bu mu ci gis dara lu mu ci ragal ndax daal jàmbar lan daanaan la daal dafa bëgg a joyanti képp koo xam ne nag da ngaa nekk ci mbir bëgg a mbir mu joyanti rek yàlla na la suñu borom taxaw ba mbir moom a joyanti yàlla na commencé ci bismillahi rahmaani rahim àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ñëpp gis ci seen bopp fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar